di jàppale ay ndaw di jàppale ay jeunes nekk koo xamante ne benn jeune entrepreneur la ngeen may ko doole abonné ci moom ngeen gën ko dooleel gën ko jàppale muy def aussi ay questions yu am solo ci wàllu sociétal des fois sax damay romb ñu ay affaire u mbëggeel affaire u jigéen affaire u valeur affaire façon sujet bu ne nag da koy indi ci toile bi moom ak gars yi quoi xam nga ñoom moom ci yooyu lañ nekk quoi. des fois ma romb leen ma ne nii. xam nga dañuy wax société bu ñu nee société dañuy wax bu ñu nee société mooy lan mooy société société dafay commencer ci biir ménage. donc c'est normal que parfois tam ñuy dugg ci ménage yi tuuti waxtaan ak suñu wokk jigéen ñi parce que dañu ne jigéen lu baax ñoom la lu bon ñoom la. la preuve tey bu ñu nee Adji Sarr suñu xel yépp day am fu ñuy yóbbu suñu xel daf ñuy yóbbu ci ay manifestations suñu xel daf ñuy yóbbu ci ay forces de l'ordre yu jël brandir des armes tirer sur une population suñu xol daf ñuy yóbbu aussi tam ci yàqute ci ay dee ci nit yu ñu jël tëj leen. mais aussi tam suñu xel daf ñuy yóbbu ci jigéen. Madame Sarr ziar na la bu baax. utiliser ko en dépit. Parfois je me dis que ni j'ai pitié de cette fille j'ai eu tellement pitié de cette fille mais à maintes reprises ndax lan ndax utilisation bu salte biñ ko jël ñu utiliser ko à leur propre fin bu ñu paree ñu sànni ko comme une vieille mouchoir perdue tey mu ngi nii elle erre dans la nature. mënatul dugg ci biir réewam tey jii Sénégal dafa neex de Sénégal boo fa raaree 2 ans da ngay bëgg dellusiwaat kut ko kut boo duggulee tam nga def dépression kon donc jigéen mooy société jigéen mooy baaxal waaye aussi tam jigéen mooy bonal ci kaw bu ñu nee jigéen mooy baaxal suñu xel day dem ci ku ci mel ni Ndeye Khady Ndiaye parce que keroog boobu méttee ba métti ñu dig ko ay milliards dafa taxaw dëggal boppam ñu koy delloo njukkal moom aussi tamit di ko sargal saa su ne bu suñu xel nekkee ci Adji Sarr rek faaw suñu xel dem ci Ndeye Khady Ndiaye kon donc suñu société ñaar yi la am mooy ku bon mooy ku baax à chaque fois rek. mais ay jàmbaar ngeen aussi parce que lu tax ma ne ay jàmbaar ngeen c'est pas facile nga nekk jigéen góor sax mën nañ ko gérer. nga nekk ci TikTok nekk ci Facebook des fois. lu ne ngeen di dégg lu ne lañ leen askanale ay jigéen ñu bon ñooy nekk TikTok ay jigéen ñu nangam ñooy nekk TikTok ay jigéen ñu nii nekk TikTok da ngeen a marié fekk xamuñ ndax yow sa jëkkër nga nekkal wala nekkul sa jëkkër maanaam da ngeen di déglu ay lu ne dañ leen koy askanale te respect bi ngeen nar a am sax des fois envers certains du ngeen comprendre parce que duñu xam yére ñan